góor yi gaaw a daanu loolu la ñuy wax éjaculation précoce. xam góor yoo xam ne mun ñu yàgg si kaw jigéen. waaw loolu lu koy indi. waaw loolu kii la dafa am maanaam si science dafa am ñaari racole yu jóge si nakk góor di dem si testicule bi léegi ñaari racole yooyu ñu ngi tudd ay tubes séminifères ñoom ñooy jóge si nakk góor bi di dem si testicule yi léegi ñoom seen rôle mooy ñoom ñooy yóbbu deret bi si testicule bi léegi tant que deret bi mu ngi bëri si testicule bi rek si ñaari nen yi góor bi day gaaw a jóg di dëgër ngay xameen jigéen mais bu dee nag deret bi bëriwul si testicule bi mooy waral ngóora bi du gaaw a jóg di dëgër doo xameen jigéen moo tax parfois da ngay gis góor nekk ak jabaram ñoom ñaar ñëpp ñu simmeeku comme ñeen yaay sa juree woon mais ñu teg ko loxo mais waa ji kanam bi du gaaw a jóg sexe bi du jóg parce que deret bi moo manqué si testicule yi ñun loolu moo ñu sonal ñun góor tant que deret baa ngi bëri si testicule bi rek day gaaw a jóg di dëgër même sooy wax ak jigéen téléphone dangay am réaction spontanée mooy day gaaw a jóg léegi nag bu dee nag dafa wàññeeku mooy waral yow sa sexe du gaaw a jóg que nga nekk si kaw ndaw si du yàgg tuuti mu rees mais lii yow nekkoo si kaw mu lay naan yëguma la sentiruma la wala yow ngay sexe bi mën na jóg dëgër amoo problème mu sexe bu nooy mais soo pénétrer ndaw si rek nga daan loolu mooy gaaw a daan te loolu tamit baaxul parce que du ko arrangé parce que moom aussi jigéen day daanu comme nu góor di daanoo mais yàgg ci yéen yàgg yi est-ce que baax na. non amul problème bu dee yaa ngi koy mën a gérer dafa am naturellement ñoo xam ne ñuy gérer am ñoo xam ne yàlla nu mu leen fonctionner ñoom mën nañ ko nu mu leen liggéey c'est-à-dire gis nga jigéen day daanu dafay am ni jigéen su daanoo loolu la ñuy wax si médecine orgasme féminin en général la nga xam jigéen yoo xam ne balaa ñuy daanu ñoom foog nga def 10 minutes seen kaw wala lu ko ëpp mais soo bëggee ay 3 minutes nga daanu mais moom du daanu boo mën a satisfaire léegi nag loolu la ñuy wax éjaculation précoce ak faiblesse sexuelle te loolu dafa nekk loo xam ne dafa lëmb réew mi metti ne day tas kër yi moom ngay couché yi ñaari ku ñëwee ne indi say bagage. waaw pion yi mais yëpp da ngay def parce que soo jëlee ay pion ak ay surtout booy yi def ay boole ñaar yooyu ay suus affaire yooyu xew yooyu ay terre suus voles yooyu day rey sa organe sa awro parce que day rey sa suus boobu da ngay mi ngi toj dëkk yéen ni si yàlla musaw yow xeet yooyu ni si yàlla musaw xeet yooyu parce que dafa nekk xeet yoo xam ne day rey sa organe parce que drogue la day rey sa yaram léegi yow sexe bi dootul mën a fonctionner comme il faut donc loolu baaxul si góor baaxul si jigéen bu dee ay effet de drogue yal nañ si yàlla musal ñetti yoos yal nañ si yàlla musal mais faiblesse sexuelle mën nañ ko faj ñun suñu la fajalee faiblesse sexuelle si yaata mois ngay faj si 1 mois yàggu 1 mois ngay faj 1 mois mu day si nit déjà man su ma la fajalee côté faiblesse sexuelle benn nit ki dina mën a sëy 20 minutes mooy doo ko daanu te mais de deux li gën a neexati dafay am li ñuy wax indépendance sexuelle maanaam daanu léegi jógaat léegi te loolu sa ngiru dund yaay dégg loolu de ñëw na ngi seeti Ibrahima Touré daanu léegi jógaat léegi sa ngiru dund lay doon jigéen nag soo amee 200,000 ovules te fekk teelul am borom kër su demee ba am 35 ans te chaque fin du mois jigéen day gis day bàyyi benn nen bi su génnee day wut manin bu baax su amulee manin bu baax mu daal di nekk deret loolu lañ tubaab tuddee cycle menstruel moo tax jigéen ñu naan day gis mbaax par fin du mois léegi nag nen boobu du ñëwaat day dem mais du ñëwaat moo tax jigéen li nga xam ne moo gën mooy mu teel a am borom kër parce que am na jigéen yuy juddu ma bamtuwaat ko rek romb ak 200,000 ovules am jigéen yuy juddu ak 500,000 ovules léegi nag bu dee jigéen bi nga xam ne dafa juddu ak 500,000 ovules xam nga kooku bëri la si kooku da ngay dégg léeg-léeg ñu ne la jigéen bi am na 55 ans mais mu ngi gis règle xel mën na ko bañ a nangu. te fekk loolu mooy wax loolu lay wax ji mooy sew-sew bi lënt-lënt. arab da ngay dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna xalaala baynun mu ne lu dagan li leer na. inna xalaala baynun mu ne nag wa inna xaraama baynun lu xaraam li tamit leer na
mu ne nag bay na xuma seen diggante mustaxibaat dafa am lënt-lënt léegi nag lënt-lënt boobu mooy jigéen bi nga xam ne bëriwul nen mooy ovule su teelul am borom kër rek mën na teel a noppi ci wàllu am doom parce que jigéen bu dul gis règle du mën a am doom jigéen buy gis règle dina mën a am doom léegi nag jigéen en général suy sëy ak borom këram moom bu dee mu ngi ci période alors que jëkkëram tamit maniw bi baax na normalement suy sëyee rek dañoo war a mën a am grossesse mais bu dee ku góor ki tamit maniw bi baaxul même su jigéen bi nekkee ci période am mën nañ sëy jaxasoo mais duñu mën a am doom parce que ku góor ki dafa am problème moom loolu la tubaab di wax problème mu nécrosospermie bari na appellation ñu ne nécrosospermie wala ñu ne asténospermie wala ñu ne oligospermie loolu médecine noonu la ko tuddee dëgg la ok léegi nag loolu mooy dal ay waay dencante gàllankoor yooyu mais Sénégal dañoo baaxoo su jigéen bi di sëy 1 an 2 ans ñu ne kii dafa ay gaaf kii mënul am doom dañ ko reyal bëy reyal ko nag lu ne mais yéen cas yooyu maanaam du ñëw fii ci yéen ñu bëri bëri nit toog lu ma 5 ans wala 6 ans wala 10 ans amul doom ñëw ak kii la bés bu yàlla sàkk ma am ko si yërmande yàlla bés bu yàlla sàkk ma recevoir ay kaawu am doom parce que dafa mel ni mooy problème mu Sénégal yépp léegi waaw léegi nag dafa am lënt-lënt bi mooy li ma la wax mustaxibaat dafa am paradoxe tubaab di ko wax paradoxe mooy ku góor ki mën na am 10 doom waaw wala 20 doom ku góor ki waaw jékki-jékki takk ñeenteel wala mu takk ñetteel ndaw si sëy 1 an gisuñu bant 2 ans wanul lor ñu ne ko demal faju ji man maa ngi nii sama doom yi bëri nañ lool tabaarakal la yow kon yow yi ni yaa war a dem faju ji ndaw si dem fu ne ñu reyal ko béy nag fu ne dem si ma mën yi comme ni ñu koy waxee fii dem aussi léegi nag xam nga foofu pour àtte leen day métti parce que góor gi am na 10 wala 20 doom waaw mais ku góor gi moom danaan man aw ma problème te nit ñi tamit loolu la ñuy jàpp léegi nag ku góor ki bu dee nekkul góor bu dëgër bopp te ñun góor gi dañoo dëgër bopp ñun jigéen ñi ñooy gën a bëri lu ñuy ñëw di faju pour am njaboot mais ku góor ki day toog fële moom sax kanamam daa mel ne boo ñëwee fii sax jigéen fépp doole jigéen ñooy gën a fii boo fi ñëwee fii daa mel ni jigéen la jigéen rek nga fi jigéen ñooy gën a ñëw grand mais ñu góor ñi ñuy jaay dëgër bopp soo waxee ñu ne man dara daluma maa ngi nii am naa fukki doom wala am naa 20 doom alors que xamuñu ne ngeen baal ma dama fay téléphone bi ndax xam alors que faj dafa am réalité léegi gis nga ku góor gi su demee nag su ko yàlla dimbalee ba mu dem hôpital def lu ñuy wax spermogramme mu xool ndax maniwam baax na wala baaxul moom ku góor gi si lay am lu ko bett day ñëw fekk fa ndekete moom maniwam yàqu na bu yàgg waaw fekk moom maniwam yàqu na bu yàgg mënul ëmbal jigéen bi moo tax nag looloo tax problème bi compliqué Sénégal parce que góor yi du ñu gaaw a nangu la ñoom seen maniw day yàqu te góor maniwam day yàqu moo tax sànq si njalbeen bi ma ne la jigéen bu taxaw nga wax waaye tamit góor bu taxaw dafa am mais baat boobu dañ koy bëriwul liñ koy dégg nit ñi di ko wax. waaw ci jigéen rek ngay dégg. waaw jigéen nga taxaw mais doo dégg góor taxawal na mukk. alors que góor bu taxaw day am te loolu mën naa la expliquer luy indi góor di taxaw. waaw. ñëwal ci détail boobu. ok góor di taxawal ñëwal ñu ci détail boobu. ok parce que xam nga ku góor ki. si wàllu médecine moderne dañoo ne à partir de su defee spermogramme mu xool walax jaani maniw bi ndax baax na wala baaxul bu dee ku góor ki dafa am 20 millions de spermatozoïdes ba 126 millions de spermatozoïdes mën na am doom bu dee ku góor ki dafa am 20 millions de spermatozoïdes ba 126 millions de spermatozoïdes mën na am doom mais bu dee nag ku góor ki dafa am lu gën a néew loolu comme maanaam mu jóge 20 millions am 10 millions dañuy wax ku góor ki dafa am lu ñuy wax oligospermie su dee nag dafa dem si 5 millions mais dafa am lu ñuy wax asténospermie maanaam walax jaan yi dañoo tayal te comme dañoo tayal pour ñu gaaw a dajak nen bi day jafe day métti waaw balaa ñoo dajak nen bi dañuy dee si yoon bi dañoo tayal loolu la ñuy wax asténospermie léegi nag bu dee ku góor ki dafa am ay 1 million laa moom dafay gën a compliqué dañuy naan dafa am azospermie
azoospermie nag mooy amul dara si wallax jaan maanaam maniw bi amul barke. mais da ngay dégg bëri la barke la ko gën. bari waaw loolu baatu sëñ Fallou Mbàkke bi. waaw sëñ bari la barke ko gën. waaw ne bëri la barke la ko gën c'est-à-dire loolu moo ci nekk da ngay gis nit ki su amee 1 million ñu ne amul dara maniw bi baaxul mënul maanaam ëmbal jigéen loolu nag mooy sonal góor te léegi maniw bi dafa am lu koy lakk. lan moo koy lu lakk. koy lakk mu ngi tudd encore si médecine nécrosospermie. ñoom ñu ne loolu ndox bu tàng la bu jaxasoog deret bi di lakk maniw bi ñu tuddee ko nécrosospermie mais soo xoolee ñun ci suñu ay gëstu xam nañ ne loolu ndoxu siti mooy lakk maniwu góor léegi ndoxu siti xam nga maam dafa am ginnaaw siti suñu maam bi jur doom ñu ne doom ji am na ndoxu siti doom boobu tamit jur doom ñu ne di daloon maam bi topp na sët bi muy toppum siti. toppum siti. yaa ngi dégg yaa ngi wax ay baatu olof. ok yaa ngi wax ay baatu olof. noonu la demee ça veut dire que ndoxu siti boobu nag. mooy topp maniw bi di ko lakk moo ñu sonal ñun góor dara sonal lu ñu lu dul ndoxu siti te ndoxu siti ñëpp ko am. léegi da ngay gis koo xam ne dafay naan waa man de gisuma ndoxu siti fu mu feeñ si man parce que xool naa sama yaram bi mais aw ma picc aw ma tache aw ma dara alors que moom ndoxu siti bi feeñul si kaw der bi mais mu ngi si biir deret bi. waaw te boobu nag moo gën a bon parce que boobu day topp rek wallax jaan bi maniw bi mooy wallax jaan di ko lakk. di ko lakk ba mu yàqu. ba mu dee yow mën nga sëy ak jigéen bon moment bi ngay daanu nga ne ah man de pourtant maa ngi daanu. maa ngi gis maniw alors que li ngay gis noonu maniw la mais barkelul parce que am na amul qualité. te qualité boobu nag mooy mën a tax jigéen bi jël grossesse donc loolu mooy li nga xam ne mooy dal en général góor yi moo tax ma sànq nit mën na am 20 doom. ku góor ki wala mu am 10 doom. moom ku góor ki mu sëy ak jigéen du ñu mën a am doom. ñu foog ne jigéen bee feebar alors que ku góor ki moo feebar te fekk moom ndoxu siti bi ndeysaan mooy topp maniw bi di ko lakk. ay ndoxum siti ci ñaata nga ngay fajee si loo xamante ni yenn nit dana ñëw fii jooytu la maanaam su ma amul xaalis ku amul xaalis maanaam dooleem bu bëriwul. te mu bëgg faju. waaw yooyu doo ko am. non bëri na loolu chaque jour nag nga gis ku ñëw ne la sama loxo jotul sama ginnaaw. mais gis loolu chaque jour. nga ko siy dimbali. waaw dañ leen dimbali. ñi nga xam ne mën nañ leen dimbali incha allah dinañ leen dimbali. mais aussi xam nga faj moom dimbal na ci fekk loxoy borom. waaw loolu olof wax. parce que ñu ne faj bi ñuy faj. télé yi ñuy génn. ñuy fay. da ngeen di fay moom. xaalis bëri. dëgg la. télé yi ñuy génn. ñuy fay xaalis bëri dara gratuit fii Sénégal. dëgg la. bërëbu fajukaay bi ñu nekk dañuy fay. waxuma nag sama ay problème mu njaboot ak kër da ngay gis sax ku ñëw di la wax waa maa jël charge sama yaay sama sœur sama kii man da soo waxee ba daanaka dama leen naan wax dëgg la ñu wax yëpp mais man du ma la wax man charge yi ma jël ci sama njaboot. donc waaw dama lay wax rek seulement télé yi muy collaborer. sama bërëb liggéeykaay bi dama fiy fay. dëgg la du dëgg. loolu la c'est que foog ñu jox ñu suñu cër aussi si côté boobu. ci côté faj bi xam ne ñun. recherche bi ñuy def yombul. dëgg la. amul benn médecin moderne tey bu la mën a taxaw wax la ne garabu pharmacie bi lii lañ ko defaree amul ñoom mën nañ la bindal nga dem pharmacie mais xamuñu lu nekk si biir garab boobu amul benn ku ko mën si ñoom xamuñu benn lu nekk si garab bi xamuñu ko alors que ñun tey ñun ay chercheurs lañu ñun dañuy xam garab buy faj ñun ñooy jàmbat garab biy faj ñun ñooy witti garab biy faj ba pare baxal ko wala ñu def ko poudre yaa ngi dégg wala ñu def ko ay pommade pour ñi nga xam ne seen ndigg yi day nettoyer seen tànk yi ba pare faj jaamu yàlla bi su ñëwee ñu faj ko suñu borom suturaal ni ñu am résultat
donc loolu du lu yomb yombul. loolu xam-xam la. kàddu gu mujj bi mooy Ibrahima Touré maa doon waxtaan ak yéen si yàlla nañu yàlla suturaal su xel bi sell tamit ñu dugg si xolu nit ñi des si xelu nit ñi bu dee am na lu dëng ñu ngi ceekudu jublu ñu si woon loolu mais bu dee lu jub ñu xam ne borom bi la te wàllu liñ sexualité bi ñu doon waxtaanee diine amul kersa ba xayaa fi diine yonent bi moo ko wax fii nekk Sénégal depuis diine la te ñu nangu nañ ko si lañ ñu moon li ma gën a neex si sa mito boo waxee rek tudd Seydina Mohamed. yii ci rek boo ko ne ma lim na sànq rek moo njëkk mooy mujj waaw donc mooy ki nga xam ne moom la yàlla gën a bëgg ko ñu nangu rek di jundi si yonent bi di wax wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Seydina wa Mawlana wa Habibana Muhammad ibn Abdallah asalaamaaleykum. numéro téléphone bi mooy 77 ñu ngi Pharmacie Golf 2004 ba léegi. waaw ça fait 21 ans 77 la numéro bi 514 56 77 77 514 56 77 77 514 56 77.